Tante yaa ngi jooy. waxoon naa la fii bu fi ñëwati sama place liggéeykaay xam nga sama patron su ma gisee ndax may dàq waxuma la ko woon mun naa nga may fekk suñu kër wala waxuma la ko woon. ma jógewoon signature ba rek jox xaalis mu ne xaalis ma ñëw jaar ma seet si la. $500 000 dama laa bëgg a takk. nga jël ko nga dem dimbali sa yaay waaw mariage bi dina am ba soobee yàlla mariage bi dina am téye. le 4 avril du mu bëree ba daan dinaa ko jox reliquat bi moom laa koy jox moo tax ma indi lii. jéem dama nga dimbali sa yaay rek dimbali sa yaay. am lii rek dama laa bëgg man. $500 000 la ñu nii. am laa bëgg rek. man laa bëgg man. Ndekki bu ma dee. dafa kanam gi nañu rugu mbaxul saan kan bu nelaw di xoolal sama kër la bu ma dem bay ba nga naan kay doomu nday intérêt
xew si kër gi. yow xamoo lu xew. waaw. yow kii xamoo lu mu def. kii lu mu def sama tante kii daal dafa jël sama tante dem maye ko te kenn sant ko ko. yow lu xew looy jooy lu xew ana Maymuna moo fii mbaa jàmm fi xew Maymuna looy jooy may dooma gaawee lu xew mama Aïcha sama bàjjan may na ma ci am teraanga. may na ma ci am teraanga. la ilaha illallah. ci am teraanga ma dugal tànk dugal loxo muy woote cortège ak mariage sigil dafa sa doy yi ci am teraanga dina xam ne taal bu taw a tàkk wet bu ne lan koy xam ne ordonnal ma ñëw ordonnal ma. nit ki soo koy may jëkkër te bugg ko bu ko may néegu say xat na te wolof njaay nee na góom bi ci xol muy bëgg kenn amul ordonnance am benn pharmacie du ko jaay. bu njëkk mag ñu njëkk ñi sax dañ daan takk sagar boo màggee muy góor gi di jigéen ji boo buggulee ñu tekki teg fee waaye xale bi kii ngeen ko bëgg a may de yi bu ma doon yéen du ngeen ko may de. minimum moo ko moom moom Adja Fall xaalis moo leen dugal si lii yëpp mu ne ko génneel ñaama bi na ca dal ñu cëroo ko li tubaab bi naan tout est bien c'est fini bien la ca kaw jeex na la ci suufit nee na may génneel koppar bi day jot na ginnaaw de Adja na ca dal xaalis bi Daaro waaw bàyyil tuuti mu sedd. yow Adja Fall lan moo fiy sedd ak lu fiy nugg bu dee mbiru xaas la na tàng nay bax baxi kii na xaas ñu cëroo ko mën a xaar mu sedd bu seddee soof. Daaro man ragaluma de mais c'est que damay borom jom te Thiam Teranga damaa wóolu te bul fàtte ni dangaa déclaré maire bi 1 million or que c'est 4 millions. waaw léegi nag samay tigta voilà. Oumy Diagne kuy liggéey ba ni la noppalu weer bi dee na xanaa nga war a ñibbi war a yow sa papa ak sa yaay dañ laa saraxoon Maymuna nee ko sarax ba egg na delloo nañ ko sarax ba dama nga ñibbi gaawal xool ko kii. baax na li may waxatee nga nee de mënoon noo xaar tuuti rek. dama ma defee denc ñaam xaalis bi ma denc ko ba ci kanam. denc bu fekkee affaire yu bàjjenu Maymuna bi nan naa xelam. tuur naa ko doomu taal bu tàng. mu ne ràcc ma ngay nelaw yëgu ca lenn. kooku xaalis taxu koo jóg dina ko may. jàppal génneel 3 millions ñu cëroo ko may gu njëkk gi may gu dëkk ka gën te dinaa dëkkal Maymuna xaas bi nag moom amul discussion goreer rek ba dee jox ma 2 millions jël 1 million. xoolal nag yow koy yab yow Daaro ci lan pour quelle raison ma lay jox ay 2 millions du jël 1 million foo ko teg. ay fa déggoo ma de génn xaas bi nga compté ko. waaye yow xanaa damaa tax teg ko ci càmm taabal. waaye yow yow boo jëlul 1 million nooy def sëy bi kon moo ko dox. ku indi càmm. du war génne xaas bi lépp dina lekk. Adja Fall loolu nar a def diggu ma ci lan denc ko fi denc xaas bi.
wala boog nu mu demee. sinon lépp moo ci nice cool naka la. ani sama Beyoncé. may mun a takk nan ko. dégg nga. xanaa sa nopp ban bi nga ma jox. Adja Fall wax ak bàjjen bi ñu mayee ko. mais du fa yàgg day sëyi tey rek ñibbi si waat jarul. non mais c'est pas possible quoi. non Talla bul wax loolu waaye wax ma li am quoi franchement parler ay sa film yi ngay joué nii quoi wax ma rek non déglu ma dañ ko may wala mayuñu ko. xaaral ku dégg séeréer wax ci eggu dafa ko moom li ma la wax dafa leer naññ làkk ma la français làkk ma lay tukkuloo dama ne la may mun a aan. Caam Teranga takk na ko day sëy tey ci guddi. c'est chadama nga sa unku bu rëy bi lan la. ni xoolal la laa tegal naa benn affaire yow dama lay rey est-ce que xam dama lay rey tey doon la lay doon nga dee yow. yéen ngeen fi nekkee quoi. yaa may attaqué de. Diop foo yëm ni koy seen mina saa cóol la de ñu dañ ko yeewoo. c'est bon. ana Maymuna. lu jub lan la. moom y a rien. ana Maymuna yaa quelque chose kay. ana Maymuna quoi. Maymuna kii na de dañ ko lii. dañ ko kii bàjjenam ak Adja Fall ñoo ko maye. c'est sûr dañoo may Maymuna. ak yàlla takk nañ ko de wax dëgg yàlla. ok. may gu njëkk gaa ngi. yow non moo ay may gu njëkk ma sama yoon ñëw ci yooyu quoi ay nit intérieur mais man dina fay son bët booy kii lay jot. mais yow mais li yore lan la non mais arrêtez quoi. tante yàlla baax na ba yaay mu ngi fi sama tante yaay mu fi nekkul ñuy def ma si. soxna si li nga wax yëpp dëgg la naam may mun a li mu nekkee woon sax du dëgg waaye nag nit boo koy may danga koy may ku mu bëgg ndax àddina dafay dox yaayam woonam waaye loolu taxumaa jóg mooy mun a mii ma woo maag yaayam ñoo bokk ndeeg baay muy sama jarbaat te xam nga jarbaat ni mu mel ci nijaayam ñetti fan a ngi nii bis bu ne mu di ma woo di jooy di ma wax di jooy ba ma ne kii de wax dëgg yàlla lii muy wax ni dëgg la ci moom loolu nga nësab ni danga koy maye bu doon sama sogo nga bañ koo def damay seen kilifa yéen ñëpp waaye terewul itam sa cër yaa ko moom damay ñëw rek li laay war a suuli di ci waslu àq yow nag war nga bàyyi xel ne sëyu xale la sëy du benn fan du ñaari fan sëy dangay yaakaar nga suul ko mbaamu suul te boo ko mayee ku mu bëggul mën na yàq àddunaam. Oumy Diagne dangaa defee li nga wax sànq ba léegi dégguma ko lépp moom ci sama biir nopp bi ngay yàqu mel ni soo mën a jom ñaar torturer seen bopp yéen ñaar moom désolé pour vous xam nga yàlla moom xalima lay bindee ràbb la leen bindee yu mel ni dessin animé. salaamaaleykum. mujj Adja Fall yow xanaa xamoo ni kër gi dana fee désiré désolé pour vous ubbi fëggaat bunt bi rek ma gajj la gajj. dugg nga du def déggoo ma de dugg pàcc léegi duggal ma la yow doo ngay lijjanti kuy dugg ak kuy génn ci kër gi. doom de defal naa ma wax la. may ma Toro de nga. baax na. merci. Adja Fall dafa suba teere nag torop te man damay bañ ku ma dëgg la sax. yéen ñaar ñëpp nag laay waxal kër gi bëgguma fee dégg benn 0,5 bruit samay dëkkandoo laa nekkal te bëgguma ku ma yem. moom day dugg taxal ma expliqué day dugg. jaay doole
doole de boo koy jaay dangay dem ci arène ba làmb jigéen ñi nga bëre fa ñu daan la lu neex sama roomu jigéen ñi la koy def sa xol bi di ko la banti leen maa ban sibet ndax yi weñ weñ a ko gën a bañ moom mi cay dee. di jógi bañ ñi jógu caabi mais naa la trop. man kii duma wax ak moom sax man Adja Fall mii àdduna bépp di ma xool may wax ak yow kon damay ñàkk classe. am classe de am école ko gën toog jàng fa xamoo bee naan aw ma classe naturel. seytaan bi moo tas suñu kër gi moo tas lu xew yow moo ko def kii moo tax mu tuuti nag xaalis la tum ci bopp moo tax mu ndaw. nga xam ne xale nga boo xam ne boo gisee xaalis dangay naaw di rat sax ay laaf di mbéppi rek nag teg ci du ma xëy yow waxal ba suba duma la tontu. dama toog julli ji ñaanal say njaboot te ba xale yi ngay détournement des mineurs yow fekk góor mu toog xamoo fu góoroo xamoo fàllareem xamoo géñoom xamoo ndeyam xamoo baayam nga gis xaalis ba mu lay signaler rek nga nar koo dërëx ndax xaalis bi indi ko yàq sama xel waaye man jànq nga mën a yàq sama doom nday jee mais man sama maayin day turbante nii mënuloo ma leen. gàcce gi ñu dal yëpp yow yaa ko fi indi nañ ko sangoon ak ñun ñaan ñëpp. yàqal nga sa bopp de fii de rëdd kër gi yëpp dinaa ko doomu taal mbaa ma diri la ci ndootoo fi ñëwati ñam sa di ma ne ko diw ak sump di doo tontu de. waaleykum salaam. toog ana may mun. toog xam naa mu ci biir. Mama Awa Aan biir ma ca benn baat ba moom laa ko tuddee moom boo xeeram la laa waxati rek déwén ana waa kër ga. ñoo nga maa ngi naan doom rek toog def. maa ngi fi. waa sonn bi ngeen ñëw. déedéet. Adja Fall. Daaru. naam doon lay. ngeen baal ma may ma damay waxtaan ak sama bàjjen. ñoom ci waxtaan wi lan bokk. wax dëgg yàlla merci beaucoup. wallaay. bàjjen nga baal ma li nga wax lépp dëgg la wante li gën a rafet mooy ñu may ñu rek ñu waxtaan loolu moo ëpp sutura. dëgg la ay at jógal gën a def. ñun ñaan ñëpp laa wax Daaru Adja Fall. waaw Daaru. acca jógal. doom rek. yéen ñaar ñëpp laa wax Daaru wala dégg nga moom dama ne Daaru ak Adja Fall. léegi bu ma fi jógee dinaa dem sama nijaay dama waxtaan ak moom. ma xanaa nga am combat. for jaan bi am na maanaam. maa nekkoon sa ménage ba kii li tax mu si ne taw na kan la yow ki muy def nii Oumy kay toog ma expliqué rek xaalis bi pour la na Oumy. ak seen coow lu bari lii xale bu góor bi kan la. ci jëkkëru sama jànq bi la. sa jànq am na jëkkër. waaw borom këram. may nañ la jëkkër nga ne bëgguloo
sëy boobu antuwul appartement bi laa bëgg nga tëj ko une semaine laa la may muy juróom-ñaari fan yéen daal nii rek mbal kaw mbal suuf. bàjjan du li nga foog de. li ma teg sama bët nga ne du li ma foog. man ne maa ngi dégg muy wax waxi su ma demee sama nijaay mbaa da koy waaj a takk. xool ko kanam gu ñëwee gi mel ni takk mu naan da koy waaj a takk yow war ngaa waxati waxu takk. man sax man maa ngi ñëw ñu dugal. nuyu ñu mbay waaxaw yaa fi dikkoon. loo xam ci takk yi après wax na ko dégg nga. kii billaahi ñàkk jom ba mu deewee ancien la doon ansu ñàkk jom moom la doon. maa ngi ñibbi. Fodé dama laa namoon kaay toog fii xamee woon man la daaro xanaa lof siyeeta kaay. salaamaaleykum. Fodé man la daaro xamee woon ah Fodé kaay nii kaay. Waaleykum salaam. bàjjan kii xaritu daaru la Fodé kii sama bàjjan la. sant bi man may bëggante moom man Sarr laa sant commerçant bu mag. bàjjan mu may la lu sedd nga naan. ñu nga def ni sax li ma def ni Fodé kaay. may bu njëkk bi sa laa indi woon nii. deux millions xeeb naa ko trop. may mun a may. merci beaucoup léegi kër bu lees bu ñëwee rek incha allah nga woo ma ñu jot. incha allah merci beaucoup. ça va. ça va bien. naa def. maa ngi fi. ça va. ça va. ana Fodé. Fodé dafa génn. day yàgg. non leeruma nag. waxu la fenn la dem. non non xamul fi dem. toogal. garaaw damaa xaw a yàq. toogal xaar ko. garaaw bàyyi ma taxaw patienté tuuti. maa fi an sa tante. sama tante bi ñuy nelaw. ñu ne man yee ko man ko tonton Fodé ñëw te nga ma café. tante. bi lan la lu xew mbaa jàmm. tonton Fodé. mu tonton Fodé moo tax may nelaw nga may yee. maa ngi xaar ba mu ñaar.
bàyyi ma ñëw dem. doo toog bu ñëwee nga ne ko ñëw naa fi garaaw. daa am fu may def moo tax. waaw dinaa ko. d'accord ba fan yi dégg nga. incha allah ok merci. ok. Đúng rồi, lại sáng. Lại là lại. Anh biểu xuống chỉ biết. Sama tante dafay nelaw yeewu. Là có. Ok, mà mai chơi chỉ biết. Đây là nó. Sai là buồn nó quá. Này. Đẹp rồi. Kalau lại. Oumy Dia ñëw la may xanaa xale bi waxu la nga jug julli tëdd ba heure bi comme li ma waxoon sa bàjjen démb rek alxamis bi bëgguma ñu génn ko boo teelam pare sa ñu ànd te xoolal xale yi di ñëw fii nga bàyyi xel ci ñoom heure bi kenn du fi ñëw kër jàmm te bëggatuma leen fee gis ngay teel a jug nag di ma defaral ndékk dama war a teel a xëy. Père Fodé ça va waaye maa ngi nii fan yii maa ngi fa jaar sax ñu ne ma da nga demoon Umra. waaw dama demoon nag. oui ça va. soxla woon naa la nag. man ah. waaw gardien laa bëggoon. gardien. pour fan. ma toogal fii laa bëgg. ah xam nga dugg bee génn bi dafa bari. te maa ngi war a takk mbañ bañ kenn déranger ko. oui père xanaa xamul man karatéka la. yow mii dama modeste rek. mais 6e dan la. ah oui kon kañ ça fait l'occasion ku ma toogal fii rek laa bëgg. mun naa la ko gardeel kenn du dugg. voilà ñu 30 000 la ñu jàpp ci. mën a xool yow ngoon nag li nga ko tàmbali tey non bu ma jógee fii léegi damay jëndi gourdin fii laay toog. ngoon naa fi jaar nañ ñoo xool dégg amul benn problème ko kenn yëg nag dégg voilà surtout sax. may bu ko yëg nga xam ne si biir laa koy. voilà ok père ah. non gannaaw la. ok. xëy waay. fa yàlla non neexul ba neex mais yaa fi nekk et puis sa xoolal ma yëg naa coow li quoi mais jib di coow man xoolal loolu dama koy gérer teg ko ci yoon billaahi coow di jib mais ma et puis sax benn affaire moo xam ne benn nouvelle bu neex dama signé ak benn xam nga label bu mag a mag a mag instant yi di waajal son boo xam day génn rek bëm ba garab toj dëkk bi et puis xoolal artiste bu mag naa ko dóora na
son bu nice coow li mooy nag xoolal saa yi war a bis jiw dugal benn voix nii taf rek mais même bu ma amal benn ten toile bi nii rek te yàlla tax quoi. lan mooy ten toile bi. 20 000 chéri ba. man bokk ak baayam sax dama jox la yow xës 20 000. non mais bien sûr wax loolu itam xel pees ma rek te yàlla tax xel pees. mais oui xës damaa yàkkamti de. xel pees ma rek. yoruma mais mu dee ten daw sax jàpp ci rek yow tamit yaa sama chéri na yow tamit lu def noonu moom booy wala boobu loo xam waaye. yoruma laa la wax. ah. mais bu kan tegal xool. jàpp ci rek même bu dee xoolal waa léegi yow ma jàpp ci quoi man xoolal mu dee bas sax baax na quoi bas lastu bas rek man ma dem dugal voix bi taf ñoo delloo la ko bee. aw ma bas 500 moo fi nekk boo bëggee nga jël boo bëggul nga bàyyi man damay dem doo ma tardé. waaw cóor ji waaw na ko daal cóor ji amul solo ñoo far waxal waaye ci benn instant ci waaw mais léegi chéri ba mooy xoolal yow jàppal ne man maa lay takk xoolal yow gars yi nii ma leen bàyyi nii coow xoolal ma leen takk yóbbu la maxanatal laa la xoolal suñu babi la lu fii léegi ci kat ñoo far yow si. xalaas bi am téeméer nga naan dafay raqaat. ok bu joxee kàddoom rek incha allah ñu taxaw. salaamaaleykum. salaamaaleykum. Fodé. ça Moussa na nga def. sant bu baax. Diop na nga def si jàmm. ñoo gisal. naka tàngaay bi. sant alhamdulilah. alhamdulilah. Fodé na nga def gëj naa leen gis. nga ñëw gisee kay. Moussa yow bu Fodé ñëw rek daanaka doon. yitee rek waaye sa ñaan yaa ngi ñëw bu baax sax. Fodé gis naa yóbbante. yaa ko moom. sëñ bi man sama mbiru soxna soos moom fi indi woon tey ma bëggoon nga defal ma ci ay ñaan. baax na diggante moom si de fulla dégg naa ko lu ma neex diggante moom jërëjëf jërëjëf rek mooy defar diggante bi àdduna bi dafa jeex jërëjëf moom foo la dëkk sax soxna fi mu dëkk soriwul soo kii rek après Moussa yóbbu la waaw baax na suba ngeen ñëw rek ñu ngi tàkk sax incha allah ñu yegg fa jërëjëf waaw xamoon naa nii lay demee kon nag waaw amul solo ndeysaan suba rek jërëjëf waaye kii rek ñu ñëw ba ñu ngi tàkk sax incha allah man moom maa ngi jégalu du ma mën a ñëw suba incha dama am rendez-vous. waaw bu subaa rek bu mën nga ñu jullee fii sax. incha allah kay jërëjëf sëñ bi. jërëjëf ñu yegg fa. jërëjëf. ok. jërëjëf ñu yéen ak jàmm. mën ngeen toog ba reer ba pare